soppé wañu madame Dia ma ngi len di ziyara di len nuyu tay nak ñu bëgg dem ci ben recette bu simple hein fruit de mer fay jeun bi la jënd hein ma sha Allah waaw ñu wasal mako bam baax fofu defal mako ni dadi ci tek rek samay gamberi gamberetti hmm ni dal la ko bëgg def rek def ko recette bu simple rek à base de tomate hmm sama épice may soxla nak persil lacc hein ak touti thym rek la ci def ma sha Allah ñu jublu ci défar bi légui na damay tek sama bol bu ndox bi wowe rek ma def ci sama touti huile d'olive parce que jeun bi dafa yomba ñor 5 minutes togg bi du mat 5 minutes nga koy togg vite fait hmm jël sama tomate rek def ci dañ koy accompagner sama quelques jeun ali ci rek yi ma xamne dang koy farinater mom tamit comme ni mako defone kérok nonou tay dal lepp à base de fruits de mer la waaw tay recette bi yeup fruits de mer rek la voilà tomate bi lay soxla tomate dom la mais dañu dindi der bi ci kaw hein déjà mom da ngay jël rek utiliser voilà légui damay jël sama pol wona ma def ci tokko huile d'olive tok rek man mom je ne suis pas diouline waaw diouline mom luma bok rek man bok ma ci voilà rek la koy def hein da di jël sama jeun da ci tek hmm dam koy def nak feu bu dou voilà def na sama rosemarino moy thym bi def na persil dag sama ñaari doomu laaj rek dama ko xar bu nek ci digg bi rek tek ko ci legi feu bi nak dama ko wañi ba mu dou legi nak dama koy tej bayiko nonu mu def liggeyam yene ci wañu madame Dia hein dem len ci canal bi abonner aimer partager bu len faté nak beus cloche bi ci côté bi ngeen xamné ben recette du len raw recette bu ñu def rek da len di ñew notification bi day ñew automatiquement voilà